Auzubillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ikhwatul iman wal irada. Assalamualaikum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem waa daara xam-xam Nourul Khadim. Mu mel ni ci àjjuma ji bari na ay laaj yu fi rot, macha allah bari na lool di rot ci suñu PV. Kon ñu tàmbalee ci yi nga xam ne yónnee nañ ñu ko. Bu njëkk bi kii mu ni dafay laaj ki nga xam ne dafa tàqali ko woon ak soxnaam, mu ni est-ce que l'islam may na leen ñu wéet ñoom ñaar, wala ndax ni muy araamee mu wéet ak jigéen ji mu tëkkul noonu lay araamee ci moom mu wéet ak soxnaam soo xam ni da ko fase woon. Ala kulli xaal dañuy wax ni bu fekkee ni fase mi moom matul ñetti fase, bu boobaa dañ koy considérer comme sa soxna ba tey, ndax heure bu la neexee nga fayli ko. amaa nag bu fekkee idda ji jeex na te fayli woo ko, wala mu nekk fase moo xam ne fase mu dog la, ni ki mat na ñetteelu fase, boobaa kat mook jigéeni jàmbur ñoo yem ci yow. lañ lay tere ci jigéeni jàmbur yépp dañ la koy tere ci moom. wallahu a'lam. laaj ñaareel bi kii mu ni dafay laaj ndax dagan na ci jigéen muy dem ci xeeti salle de sport yeeg yu ni mel. mu ni loolu ndax lislaam may na ko jigéen. ala kulli xaal li ñu mën a wax mooy bu dee foo xam ne ay jigéen rek fa nekk nga xam ne duñ fa jaxasoo ki góor, boobaa moom mën naa dagan ci moom ngir ay jigéen lislaam fiirul ci ñoom. amaa nag bu fekkee nag barab la boo xam ne góor ñi ak jigéen ñi yëpp a fay daje, ànd ak ku ne xam na ni bu ñuy entraînement ji dañuy sol ay xeet yére yoo xam ne dëppoowul ak col gi sariya bëgg, ku ne xam na ni loolu moom lu araama araam la. ndax sax li yàlla wax wala yadribna bi arjulihinna li ya'lama ma yukhfina min sinatahunna, ni bu ñu yëngal seeni tànk ngir ñu xam li nekk ci seen biir ci wàllu taar. kon boo xoolee ci aaya boobu rek automatiquement daf lay àtteel ci jigéen buy sportu ci kanam yi ay góor, loolu mënta dagan bi xaalin min al ahwal. waa kay ñi ngi nuyuwaat bu baax sëñ Ndaamal Daaru, macha allah moom teewaayam day indaale njariñ yu bare bari macha allah. laaj bi itam laaj bu am solo la, mooy ñi nga xam ne dañuy màndi bay tëdd ci mbedd yi ak ñi nga xam ne dañuy tux yenn affaires yi wala yu ni mel daal, wala ñi nga xam ne dañuy nekk ci ak ngóor jigéen wala yu ni mel, ñooñu ndax wax ci seen ginnaaw jëw lañ koy tuddee wala deet. ala kulli xaal dañuy wax ni nit ki bu fekkee ni dafay def mbir yoo xam ne ay xeeti caay-caay la wala ay xeeti bàkkaar yoo xam ne nëbbu ko, boobaa la ñuy wax ci moom du doon jëw. bu doon nag lu ñuy nëbbu, bu doon loo xam ne moom ci boppam da koy nëbbu bëggul kenn xam ko, boobaa moom jéem koo luqarti di ko waxtaane ci nit ñi, loolu moom bu boobaa jëw lay doon. amaa nag bu fekkee ni nag nëbbu ko nga xam ne da koo fésal, kon keneen wax jëm cay wax, loolu bokk na ci yi nga xam ne borom xam ne dañ ko seetee ni du bokk ci jëw. wallahu a'lam. waa kay jërëjëf suñ Ndaamal Daaru, lu am solo nga wax. ndax lislaam li yàlla wax ma faratna fi kitaabi min shay'in, yim waroon a wax yëpp wax na ci, lim waroon a def yëpp itam def na ci. yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp li nga xam ne doon na tax ñu suñu dund àdduna jàkk ak suñu àllaaxira jàkk, wax nañu yoon wa, tegtal nañu yoon wa ñuy mën a jaar pour mën a àgg ci objectif bu kawe boobu. waaye nag mu des waa lislaam ci boppam, ndax xam nga am na ñoo xam ne tamit dañuy xaw a tardé, ndax dañuy fekk méthode bu yàgg ñu continuer di ko yor ba léegi, te jamono ju nekk na muy doxee noonu la imaam ya ak ña nga xam ne ñooy wax ca diine mbiri diine ya war a gëstoo jamono jooju ba xam ko, ngir bu ñuy wax ñu tolloog nit ñi fu ñuy waxee. xam nga jamono ji fi mu toll tey, nit koo xam ne da ngay bëgg a ñëw def xutba arab ci dëkk boo xam ne daanaka leer na leen ñii di julli si xëy na ñi ci dégg arab bu dee téeméeri nit la juróom-ñeent fukki yépp dégguñu arab, nga bëgg a wax ci xutba boo xam ne arab nga koy wax, ku ne xam na ni loolu yàq énergie dong lay doon. bu ñaareel baat imaam yi am na ñoo xam ne seen xutbay arab yi du nekk lu ñuy bind, waaye dañuy fekk xutba bu yàgg boo xam ne defoon nañ ko depuis 1900 wala 1000 nangam, ñu indi ko di ko xutba ci 2019, te xam nga ni yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni lu jar a bàyyiwaat xel la. donc imaam loolu tax ñu naan dafa war a nekk boroom xam-xam, nekk koy xam li xew ci actualité bi ba noppi nag di ci yee nit ñi, ndax
daa am mission yu bare bari yoo xam ne imaam da ko war a taxawee du caageenu ñëw taxaw ci kanam nit ñi rek naan leen ragal leen yàlla déedéet nit ñi itam lépp loo xam ni daf leen di concerné ci seen dund imaam yi dañ cee war di wax waaye sax duñ yem ci wax ci waaye dañoo war a bokk ci la nga xam ne moo fay xeex ngir jële fa loolu lu mel ni ñuy xeexi góor jigéen lu mel ni xeeti sàngara yi ni mu bonee danse yi ci am lu mel ni xeeti cigarette yi ak la koy xeex loolu ci boppam du caageenu imaam yi dañoo war a taxaw ci xutba yi rek di ko wax waaye sax dañoo war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy nekk en action ngir xeex ko yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xam ne xëy na mooy li ñuy wax imaam dafa war a laaj benn formation boo xam ne da ko war a am balaa muy nekk imaam fa tabaraka ñu ngi ziyaar bu baax mbokk mi laaj bi ki nga xamante si ni dafay laaj ndax ki nga xam ne dafa yore janaba ndax ndoxum taw mën na cee sangu waa ndox moom ndox la rek ndax liñ la ciy wax rek mooy fii ak mi ngi làmboon teg sart yay tax du yàqu ma nga ci rek bu boobaa ndox moomu mën naa laabal nit ki ndoxum taw ci la bokk ndoxum géej ci la bokk ndoxum dex moo xam ndoxum sayaan la lu mën a doon bu fekkee ni ñett yi ma nga ci nga xam ni cafka ga soppeekuwul xet ga soppeekuwul melokaan wa soppeekuwul ndox moomu fu mu mën a jógee bu boobaa dafay nekk ndox moo xam ni muy mën a laabal lay doon boo ci bëggee sangu mën naa nekk sangu farata boo ci bëggee jàpp mën naa nekk waxaaka sax kon loolu kon ndoxum taw luñ mën a sangu la lu mën a laabal yére yu sobewu la luñ mën a jàpp la wallahu aalam akay bismillah ñu ngi nuyu bu baax sëñ Moustapha Gaye mi dugal xadis bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ciy wax Abi Hurayra moo ko nettali nekk na nag xadis boo xam ni xëy na am nay wax waaye almuhim xadis bu am solo la yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ñu jàngal ni képp koo xam ne mi ngi sàkku xam-xam te fekk ba mu koy sàkku àdduna rek la ci jublu woon képp matériel yi àdduna wala alali àdduna képp la ci jublu woon nee na xeetuk àjjana du ko xeeñ loolu la wax ni xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man taallama koo xam ne xamlu naa ilman ab xam-xam mimma yubtaga bihi wajhullahi loo xam ne jëmmi yàlla las ci sàkku maanaam lañ ca waroon a sàkku waaye azza wa jalla laa yataallamuhu waaye moom xamluwu ko illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya lu dul mu am ci matériel àdduna wala koomum àdduna kese nee na kooku lam yajid arfal jannati maanaam xetuk àjjana du ko xeeñ yowmal xiyaam Abu Daawuda moo ko nettali xadis bi nag boroom xam-xam yi bari dañ ci def taxaw seetlu est-ce que kon dagan na nit ki di jàng njàng moo xam ni nga xam ne lii da nga naan bu ma noppee liggéey laa ci bëgg wala yu ni mel am na ñoo xam ni dañoo wax ne xadis bi dafa dàq loolu waaye li jar a xam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo digle ñu jàng rawatina lépp loo xamante si ni daf ñuy jariñ ci suñu àdduna kon li am solo mooy nit ki jullit bi bu xësee ba gëm yàlla na sellal yéeneem maanaam lu muy def na ca xool yàlla bañ caa xool leneen léegi bu ko defee ci loolu ci la suñu borom subhanahu wa taala di wàccee ci moom yërmande léegi nag comme que jullit lépp lu muy def daf caa waroon a xool yàlla bu demee ba xoolatu ci yàlla nag léegi loolu mooy waral wax ju mel nii waaw ndax nit ki buy sàkku liggéey buy lekk sax lu muy mën di def maanaam mu bàyyiwaale ca xel sàkkoo ko ngërëmal suñu borom loolu niveau bu kawe la looloo tax kon borom xam-xam yi ni loolu lañ bëgg jullit am objectif boobu même sax booy jàng métier na nga jàng métier mi ngir yàlla nga xam ne da nga cee fas yéenee jariñ ci jaami yàlla yi donte yow comme àdduna dina la ca fekk après ndax lañ la cay fay ak yu ni mel waaye yooyu yëpp sa yéene na nekk rek sa lépp nekk ak jaamu yàlla loolu mooy li nga xam ne sax moom la waa ahlu tasawuf di woote jëmee kon xadis bu am solo la macha allah. ok jërëjëf sëñ Maam Góor Mbaay ñu ngi leen delloo ziyaara bu baax macha allah di wax ni macha allah loolu am solo nga wax ni ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu jàngal ni jullit dëgg lépp lu naqari yàlla daf koy naqari ci lépp loo xam ne dafa am lu nit ki di def te waru ko woon a def wala yu ni mel waaye dañ lay wax ni mën ngaa bañ mooy yàlla gi waaye bul bañ ki mooy yàlla mën ngaa bañ
comme ni nga xam ne noonu la médecin bi di def. xam nga médecin bi feebar bi la bañ, feebar bi lay xeex, waaye nekkul ni daa bañ ki feebar. waaw moo tax dañoo bëgg a rey feebar bi, dañoo bëgg a éliminer feebar bi. naka noonu itam la jullit bi war a mel. képp koo xam ne mi ngi def lu naqari yàlla la koy naqari, waaye du jaageenu jëmmi ji def loolu da koy naqari waale, déedéet. kon fii jullit bi xolam ngëm yàlla mi ngi ci moom luy naqari yàlla da koy naqari. nit bu demee ba mboolem yi naqari yàlla naqareetu ko, wala muy gis lu naqari yàlla te du ci am benn jeexit ci xolam, bu boobaa kat na xam ne ak njullitam jar naa xoolaat. ndax yonente bi moo ñu ko jàngal, man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi. boo gisee lu ñaaw, boo ci amee kàttan na ci sa doole dem, boo ci amul kàttan fa in lam yastati fa bi lisaani, boo ci amul kàttan sa làmmiñ nga wax ak sa làmmiñ, boo amul kàttan ci loolu nag mu naqari la ci sa xol. ndax loolu mooy li nga xam ni nee na moo gën a suufe ci ngëm yàlla, mooy nga dem ba mooy yàlla ak yow mënoo ci dara lu dul mu naqari la ci sa xol. ndax léeg-léeg am na ay mbir yoo xam ni faaw nag daf laa war a naqari ci sa xol, lu mel ni nit ki naan bay tërëf ci mbedd bi, nit ki nga xam ne mi ngi defee noo xam ne daal yi ay mooy yàlla la, loolee mooy yàlla googee daf laa war a naqari, sa mbir yëpp dafa war a jëm ci xeex loolee. léegi nag li ñuy bañ nag mooy nit ki gis lu ñaaw wala gis kuy def lu bon nga ni da nga koy jéem a fajal sa bopp, wala da nga koy jéem a def ay mbir yoo xam ne daal xëy na da nga ni lii muy def moo la naqari ba tax nga ni da nga koy rey wala da nga koy duma wala yu ni mel. loolu moom dañ koy bañ, ndax dafay nekk trouble ordre public. même ci l'islam dañ naan la ki mooy yàlla nekk ci sa kanam du caageen da ngay tëb rek ray ko, kii góor jigéen la da ngay tëb rek ray ko, déedéet. affaire yi dafa am fu mu war a jaar, ndax bu doxee woon noonu anarchie lay doon. ndax l'islam dafa bëgg lu nekk rek am njiit, lu nekk rek ñu jaarale ko fa mu war a jaar ngir kat benn anarchie bañ a am. loolu mooy li nga xam ni moo ci am, wallaahu